وكل من قد أدرى مولد أفضل الورى معظما مبصرا بسكر أو لحم فإنه قد غفرا بما يديم البصرى ولا يلاقي ضررا يوم الجماع الأمم. ku baax ki Cheikhul Khadim dafa wax ni teewee gane si àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ci anam bi dëppoo ak sharia lu bari ngëneel la ba tax na kon mu wax ni képp ku teewee guddi googu ci di ko màggal ci joxe aw ñam ak yu ni mel tuufu na ci ngëneel yu baree bari waaye itam sunu borom dina ko def mu sax ci mbégte ba faw waaye itam bu ëllëgee sunu borom dina ko musal ci lépp luy lor ak i tartar yoo xam ne mën naa gàllankoor ab julit kon màggal gane si àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi googu lu bari ngëneel la lool. فإنه قد غفرا بما يديم البصرى ولا يلاقي ضررا يوم الجماع الأمم.